koo faj ci maaxu yàlla. am na garab bu ñuy wax dóori boo demee ci ñi jaay takk bi 200 francs la jar raxasal ba mu set def ci sa butéel def ci sa frigo di ko naan day seeyal hémorroïde da koy dindi ba mu jeex waaw hémorroïde dóori la tudd dóori boo gisee takk bi dafa xaw a jaune tuuti 200 francs lay jar ci ñiy jaay garab yi rek ñiy jaay garab yi ñoo koy jaay raxasal ba mu set def ci sa butéel di naan day raxas hémorroïde ba mu set moo xam bi génn la moo xam bi jooy ci biir la foo dégg sa biir di jooy donc am na hémorroïde wala yaa ngi koy waaj a am mu tegaat ci tension ngumba gi nekkoon léegi ngumba géwul dem naa fa gàmmu ñu daynal ñu ci kër génn góor gu sant ba fàtt naa turam góor gi dafa tensionné woon day lo nee na bi mu amee 35 ans la ko tension dal mu ni ma doom booba sama yaay mi ngi tensionné sama yaay tension da ko jàpp ba yat la daan doxe yat mun ma boo demee na wut basante naa ko noonu la tudd basante mu raxas ko ba mu set xar ko ñeenti xar def ko ci bitéel évian di ko naan sama yaay yat la doon doxe léegi mi ngi doxe soxlaam mi ngi dund sama yaay ji mu jur ma batañse waaw bu ñuul boobu bul def toog bul def raxasal ba mu set ca marché bi jëndal raxas ba mu set nga xar ko ñeenti xar dugal ko ci sa bitéel def ci ndox di ko naan sama yaay yat la daan jógee di dox ñu koy téye naanal rek bu jeexee bu boobu demee ba du saf dara mais bu demee ba commencé retax xamal ne mi ngi yàqu nga tuuru xar beneen sama yaay ñu ngi plantation bu yéeg beeg bu wàcc bee ci yem bu mu ci mën a doon da koy régler sama yaay yat la daan doxee bañ defoon dina paralysé fii ma la koy wax ak yow mi ngi doxi soxla yàlla na jëm kanam ak képp kum dal ku ko def yàlla na nga wér kuut yàlla na nga am alam nasara mi sëriñ bi doon joxe la alam nasara sëriñ Babacar si def ni jaaxal na ko naka la nit di amee xaalis di fi romb alam nasara sëriñ Babacar si du ko ndaw du koy waxantu du jaayil du ko tuuti nee na jaaxal na ko naka la nit di amee wërsëg romb fi alam nasara soo ko limee alam nasara lak sa ba mu jeex 103 araf la jàppal njàpp lu tooy aajo boo mën a am ci xaalis di ko faj jàppal njàpp lu tooy diggu guddi jaw fu lay li nga julli ñaari rakka loo jàng ca rakka ya baax na soo paree nga def alam nasara 103 defal 3 def pare def téeméer ñaan ci yàlla sa soxla xam naa xam-xam bi bariwul wax ji jotewul ñu jox alxaaji Maguette Diop moom lañ doon ubbil rek loolu daal ngeen def ko yóbbal weer bi dafa sori waaleykum salaam wa rahmatullah alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax te di leen jégalu it ci toogaay bi ñu ñaan yàlla nañu sunu borom boole jégal ñu ñëpp ba lii nga xamante ne Sadio moo ko fi taxawal ngir dundal conscience mu mën a tranquille fii ci Ndar parce que kenn ku ci nekk am na option boo doxee lii nag lu tuuti la rek loo xamante ne sànq rek ñu ngi koy waxtaan ak man ak moom waxuñu ñëpp mais fukkeelu xaaj bi ak juróom buñ ñëwoon xajuñu fii fële ba fii xajuñu fi fukkeelu xaaj buñ ko xaaj fukki xaaj ak juróom fii ba fële xajuñu fi kon moom ca la mu ne ca fa mu ne ca ñamu bokk duñu ñu ndaw de te bu doonoon ko ndaw yàlla du ko ci boole ndax foofu ko ndaw amu fa du lépp nag moo waxu waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom gën koo dolli tawféex ak képp koo xamante ne xam nga ko yàlla sunu borom gën a dolli sa tawféex ndax li tax man naw ko dama koy wax ngir jëmmi yàlla
sunu borom daf maa may ma yëndu xolam fekk ko mu weex weexul weexu meew dafa mel ne ndox xam nga weex yi dañoo bari façon dafa mel ne ndox moo teg muy def nii bokkut ak blanc bi am na tache leer du mel nii ku la ne leer day weex ne ko ban façon weex la bu dee mës ngaa gis leer laa wax kon xolam dafa set te deful dara ngir intérêt daf koy def ngir jëmmi yàlla ji kon yàlla na ko sunu borom doon dee fay li tax ñu dajee fii yàlla na ci sunu borom doon li def yërmande te mottali ñu sunu yéene yëpp ni ko Serigne Cheikh waxee rek daf ñoo tënkal jullit nan la war a mel fonk sa waajur bu góor fonk sa waajur bu jigéen bëgg sa bopp aussitôt ci kaw bi ngay bëgg sa bopp ci ngay jàngee xam sa bopp boo jàngee ba xam sa bopp ci ngay jàngee mën a xam kan mooy yenant bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te yenant bi mënoo ko jeexal kon yàlla mënatoo koo xam réer na la sutura rek lay doon nga jege yenant bi mos ci yàlla mooy mos man ñi sax dañ koy faral di wax mos yàlla da ngay mos ci moom dara kon lépp sant yàlla la rek nañu gën a sax ci julli ci yenant bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaatu bu waay jël nag baax na waaye ñun nag dañu am sunu kotu bopp boo xamante ne tey jii bu ñu toogoon ba noor moo kongo bu ñu soxla woon ndox buñ ko yëngalee bu ñu nee yàlla ndox lañ bëgg mu taw bu ñëpp jaaxlee ba ne tey dara du baax buñ ko yëngalee bu ñu nee yàlla jàmm lañ bëgg dëkk bi sedd guy duñ ci nekk nag di répété mais ko xam-xam na ko xamut lépp nag ci barke Serigne Cheikh lépp lu nit di wut ci kaw suuf na sàkku barke lu leer laa lay wax jàngal téere yi ba mu jeex xam-xam bu ne nga dajale ko métier bu ne nga jàng ko mais li nga yor bu amul barke chaque jour da ngay dëkk ci ñurum yi doo tàkk te foo toll da ngay saxaar xam nga damaa wax mbokku taayal bi man leen fa bima rahmatin min allahi linta lahum wala kunta fadhan jamono ji ñu nekk baat bi ñoo fadha moo ñu sonal ñurum stress gàllankoor te lan moo ñu ko teg am na ku ñu ëpp doole fuuf du ñu noggatu Serigne Cheikh junj na leen ko sànq seytaane mi mën a nelu ci cerveau doomu aadama avant moo judd nag fekk ko ci biiru waajuram waaye bu fekkee nga yor secret sallallahu ala muhammad li mu mënul ci yow mooy mënutoo fexe ba dugg ci sa biir xol bi ndax foo toll da ngay dund àjjana mënu ko ci yow problème bu mu la fekkee tey bu ëllëgee problème ba day dañ te doo ci ñaan soxla amul soxla boo ci ñaan di ko jaamoo yàlla sa xol bi di gën a bëgg yenante bi nga di ko def yàlla di la bëgg yenante bi di la bëgg nit ñu baax ñi di la bëgg àjjana di la bëgg safara di la daw du waa ko wax de yàlla moo ko waxal boppam moo ko wax jibril ne wax ko yenante bi tasaare ko imam Sahraani yi moo ko gën a leeral ñaar rek laa fi joxe ñaar du la may joxe waaye lu may dénkaane la sax faf nañu fexe bay julli ci yenant bi lu bari gis nga boo amee sa doom mu të mënoo koo yar boo waxee mu jaar nii wala mu jaar ne bul solo sa bopp danga koy naxtaan ci xelu mag fexeel ba muy liggéey sallallahu ala muhammad rek ne ko xool même bu dul julli sax ne ko bu suba teel jotee boo yeewu rek wérdal sallallahu ala muhammad 99 surtout Quraysh 3 bu 2 heures jotee nga def ko
5 heures nga def ko bu la leer na ñu ngi julli timis nga def ko bu la leer ñu ngi julli gee nga def ko gis nga des na tuuti gis nga boo julliwul moo la gën a mën a xeelu kaaju xeelu la par la force jaamu yàlla moo dugg ci xol bi da koy respecté stress day dem ci moom loolu bokk na ci li nga xamante ne day développé lu réew day dimbali sunu njaboot ndax ñu ngi sonn ci sunu njaboot yi bu génne internet bi mu ngi leen di yàq réseaux sociaux yi tas na dëkk bi kon loolu benn côté la ci beneen côté bi ci des bu fekkente ne da nga bëgg boo xëyee yow ci sawal balaa ngoon sunu borom sol ci sa biir bi ñam bu jógee àjjana mos ngeen a lekk ñam bu jógee àjjana ñam bu jógee àjjana bu xasee dugg ci sa biir bi pour nga xiif nii xiif yi daal nii yow da lay daal sax boobu sax naa ko denc naa ko tëb non boobu naa ko tëb baal ma dem ci beneen bu xaalis baal ma dem ci bu xaalis moo gën a gaaw ah non naa dem ci bu xaalis rek ah ñaar laa wax naa bu julli bi ñuy def ci waxtu julli yi boobu wax naa ko non ñam bi jóge àjjana xaaral ma ñëw rek wax naa la bi nga xamante ne moom ngay def ci waxtu julli yi mooy ñi nga xamante ne dañoo bokk ci biir sallallahu ala muhammad tey dundu yenante bi à 100% ji toog fi nga toog leeru yenante bi di la dugg nga di ko sentir ba mel da ngaa jàkkaarloo ak moom te du seytaane nga di ko yëg xam nga nit ki leer dina ko jàpp ba mu daal nit ki leer dina ko jàpp muy jooy boo bëggee branché wu dëgg da ngay laal sallallahu ala muhammad mag ñi fi nekkoon nag ñëpp ci bokk yam ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dugg nga ci leeru sallallahu ala muhammad jàkkaarloo ak yenant bi da di jamono dafa jot nag secret bi génn ñu jox ko doomu aadama yi parce que jax-jax gi dafa bari moo tax il est temps jamono ji du jamonoy noppi jamonoy wax la billaay ñu ngi may wax sànq ba léegi te nga noppi rek ah léegi loolu nañ ñaan yàlla may ñu leb ko ba déwén rek buñ ko lebee ba déwén ci kàttanu yàlla mbaaxam ah léegi su ma leen ko waxee am na beneen secret bu ma ci teg su ma ko ci tegee da ngeen koy fàtte baal ma génne secret xaalis bi ba pare lii maye barke gis nga li ma li bëgg a wax nii fépp foo ko def sunu borom def fa barke ak koo mën a doon ak loo mën a doon nag laa la wax fépp foo ko teg sunu borom def ciy def barke bu dee ci xaalis nga ko def xaalis bi dafay am barke doo ko lekk feebar ordonnance bu la yóbbu yowmal xiyaam du ci génn jàngoro du la ci dal doo ci am gan gu la lakkal kenn du ko sàcc du lakk te lii ma lay wax nii ci yoonu sallallahu ala muhammad lay jaar te boo ko gisee moom la ñuy wax gàtt saf kenn du ko weccoog njool mu tooy kon ku fi njool rek bul mer lu jar a bàyyi xel la waa ji dafa ñëw ne rajo la woote woon sax benn jour mu ne man damay fayee ko salaire bu weer dee du ma xam sama salaire fu mu jaar dinaa toog 1 mois 2 mois door mën a dem village ñàkk moyen moo ma tee dem village ma ne ko ñàkk a dem village moom jeex na bis ni ki tey di nga dem xam man sama làmmiñ bi daara tax ma diw ci laala rek wax ko secret bi dimanche beneen dimanche am na yeneen dimanche sax woote na am na beneen dimanche boo xam ne moom bu wootee dafa ne dimanche village laay wootee man ayoo sëñ bi teel ngaa dem village di mënam chaque weekend léegi ma dem kooku kon xam nga problème moom lijjanti ko na ba pare di ma laajaat ndax affaire bi amul nuñ ko yokkee ma ne ko non non waaye ko noonu rek waa daloon Moustapha Sow
ndax dañu def conférence man leen fii ku fi munta wax loo xamante ne man li damay wax dafay leer ndax man du ma ñëw fii ku fi munta wax loo xamante ne ku ko def ci léegi tey am xaalis tey teel sa xam-xam yow Sadio xam nga ni may waxee man xam nga man samay bagage bopp laa yor waaw kay dégg nga Moustapha Sow jël secret bi liggéey ko am junne liggéeyaat ko am junne dama sëñ Magatte ma ne ko naam mu ne ma man daal dama bëgg lu ëpp lii ma ne ko noo ko bëggee ma ne man daal junne bi dafa maa sàppi ma ne ko yàq nga mbir mi borom kër guy wuti dépense am chaque jour mu tase ko may 1000 francs mu dem ba mu yàgg soxna si naan ko 1000 francs mënatuma nduggal léegi mu ngi bëgg a créer problème su ñàkkee fayda na xam nga nu muy def day dem ci ko koy may 1000 francs yi na ko noonu 1000 francs moom mënatul yor sama kër waa ji bu amee ful daf xanaa bi ma lay may 1000 francs du woon pour sa kër dama la ko dimbalee ngir yàlla rek tur ba téye 5000 francs yi mu dóor gisut dara mu ñëw ne ma affaire day taxaw man moo téye fa moom bëggul kii xeet yow dañuy may rek ñu lay arrangé ngay dérangé puus ko rek jox ko keneen te pourtant foofu la tàmbalee ak moom mais am na ci ñoo xamante ne am nañ ci ay projet yu yaatu sax li fii mayat man boog man ñaanuma xaalis man ñi ma àndal sax xam nañ ko man du ma ñaan xaalis ay ci déedéet du ma liggéey sax si rubu yu mayee xaalis faf xam naa ci lu bari nag mais man du ma liggéey si rubu sax buy mayee xaalis xam naa ko nag bu baax xam naa ci yoo xamante ne bu ma la ko waxoon boo ko xëyoon suba laal sa loxo bi nii képp ku la yoreel bor dina la wari ci mais man du ma utiliser yooyu man sallallahu ala muhammad rek man benn singom laa yor te moom rek laay sàqane te du sàlli mukk nag muy sallallahu ala muhammad doy na ma sëg leneen lu waay yor leneen lu waay xam leneen lu waay mën na fexe ba jàpp ci benn rek ndax kat exemple dafa am waa ji dafa am benn xaritam boo xam ne dafa ànd ak moom ñoo bokk benn société xam nga rek comme jigéen ñi ni ñuy waxtaanee seen moroomu jigéen seen biir néegu sëy ni ñuy fanaanoog yu ni mel nañ bàyyi loolu baaxul dégg nga day tax boo amee doon fenkat lay doon waaw bëggum temps bi laay bañ mu sori mais kon dinaa la leeral secret jigéen ñi dinaa ko toj ba mu leer naññ ba wax la kenn ku ci nekk doom joo ci jur heure bu mu judd waxtu bu mu judd dinaa la wax bi ngay ànd ak sa borom kër temps nangam la tombé loon te doom ji juddoo ci heure nangam wala ci bis nangam lay doon moo tax am na ci bis boo xamante ne ku ci fexe ba judd ci wala yàlla nattu ba judd ci xool ko ci aslu bu njëkk ba doom jooju noonu dina am ndey dina am baay de waaye amour la du am ci ndey ak baay ku ës day doon am ci bis boo xam ne bu ci juddoo mënoo fexe ba du rey nit kon loolu lu jar a bàyyi xel la ñu delluwaat nag ci aslu bu njëkk bi nii ngay def bu dee salaire nga yor wala dañuy faral di jox xaalis da ngay jàng inna a'taynaaka al-kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar ñetti yoon nga jàng sallallahu ala muhammad ñetti yoon def ko ci xaalis bi def ko addiyee yenant bi coppati ci xaalis bi ni defar naa ko azakal yàlla lu mu tuuti tuuti baax na gis nga loolu nga desee noonu dina mel ni téeméeri yemb ci benn caayay loolu amul kañ mos dolli la. comme nga yor 50 000 mooy sa salaire jàngal inna a'taynaaka al-kawsara ñetti yoon sallallahu ala muhammad ñetti yoon ëf ko ci def ko addiyee yenant bi génne ci même bu dee 500 mu doon sa azaka nga addiyee la ko yàlla maanaam génne ko ngir jaamoo ko yàlla nga sarxe ko li nga 50 000 li des ci 50 000 yi noonu sëñ bi li ñu wa yazidukum quwwatan ilaa quwwatikum doole ji day gën a bari rek te xam nga li ma ci gën a neex 50 000 yooyu nga ko ëf boo ci roccee 10 000
foo ko dugal buñ ko fa dencee te xaalis ne fa xaalis doo dafa gaaw a jóge day yokk rek bu la gan bettee fekk nga sóor ba pare dangay jàng sallallahu inna ataynaakal kawsar ñetti yoon li ilaafi Qurayshin ñetti yoon sallallahu ala muhammad ñetti yoon nga ëf ko ci ceeb bi jeqee ko bu doonte ne ci la ceeb nga sóor ci fukki nit dinañu lekk ba desal te kenn ku ci nekk danaan ceeb bi de neex na parce que sunu borom moo ci rof secret barke mag ñi yoroon nañ ay secret yoo xamante ne lu njël tuuti ci ñoom kër gi ñëppay suur mais ñun léegi dañoo rabax ñun yu sew yu toppatootuñ ko tam gis nga Maguatte Diop gis nga doomu poobar yu ndaw yi la yor bu la ko tuufee di nga wuti ci ndox yu ponkal yi ñoom Serigne Cheikh ñoo ko yor de mag yu ndaw yi lañ ma jox te yooyu noonu waaw den dox lu moo dugal ko sa bët bi ma xool bi ci topp mooy boo xëyee suba teel balaa ngay wàccee sa tànk ci kaw suuf man di leen rek laay laaj yéen ñii kan moo fi xëy nuyu yàlla rek loolu laay laaj ah kii borom aras la wax maa yow ah yéen ñii kan moo fi xëy suba rek nuyu yàlla rek nga nuyu ko rek est-ce que gars yi yàlla ñu ngi koy boole seen programme bi sax ay sama yàlla na nga def est-ce que gars yi ñu ngi koy def ah bu sóoraale wuñ ko ci sax te pourtant lu am importance loolu dafa am lu muy def ci nit lu jar a bàyyi xel la est-ce que fii xam nga sax moo tax gis nga li sëñ Cheikh doon wax naan dafa am yoo xam ne xam-xam la dafa sew seetlu settantam dafa baax lool ma laajaat benn question xam naa nag boobu laa indee programme bi rek tëj ko est-ce que fii yéen ñii kan moo ci xëy nuyu yenant bi non waxuma nga ñëw naan assalaamu ala muhammad xam nga allahumma salli waxuma côté boobu kan moo fii xëy suba rek nuyu yenant bi laa lay wax non kooku sant yàlla la uskurullah la dund ah kan moo fi xëy suba nuyu yenant bi rek ñu koy defee yooyu la leen Serigne Cheikh bëgg a wan ne dafa am jëf yoo xamante ne yaa ngi koy def te xàmmee woo ko te bis boo ko xamee mu valoriser wu mu doon njëriñ ci yow moo tax buy wax ak yow nga koy déglu ba pare am na teg ak tey di nga mën a jëriñu ci li muy wax Serigne Cheikh bu waxee fukki kàddu ak juróom benn kàddu bi laay jël ren ba déwén ma di ko jëriñ yeneen di ci def dama koy réserver ci sama compte mémoire xëy na nag na mën naa partenaire la waaw dama leen wax nag yéen bi ma jox ba ma nàmp ci kenn ku nekk nag waaw xaw ma li kii xam nga ji xaw ma lan. du mës a sóob. du mës a sóob xam nga ji la waaw xam nga ji la. waaw xam nga ji waaw si cóob. mës a sóob la waaw cuub mës a cuub. moo tax li may wax mooy dama bëgg Serigne Cheikh ñu gën moo ko ñaanal yàlla ndax xam nga la moo tax billaahi wallaahi wa taalaahi wa rabbul kaabati man mooy sama àjjana du lu may waxantu nii am na fooy tolloog moom ci yenn dimension yi boo bëggee gis nit koy lekk nit nii te mel na ku jëfru ngir bëgg laa lekk gu bon mooy nga teg ko foo ko wante te nga dépassé ko ma décapité la dama la ak ku mu mën a doon laa la ak ku mu mën a doon xam nga am na dimension boo xam ne fa nit ki egg na ñaar moytu leen cirque yow da ngaa dépassé cirque di dem dimension bi nga toll ci beneen maqaama lay nekk da ngay yéeg nit ki si nit est-ce que nit ko fànnaaw dinañ ko bindal bàkkaar nit sëñ Cheikh nit ko fànnaaw dinañ ko bindal bàkkaar nit ko fànnaaw kenn du ko bindal bàkkaar. luy fànnaaw. xamu ko wax ko xamu ko. waaw fànnaaw maanaam genre absent lay boo xamante ne maanaam si dans cérémonie lay def ci nit. maanaam sa xol bi ak sa mémoire dafa am benn cérémonie boo xamante ne benn lumière. nga bu ci xësee dóor. maanaam yow fii ñu nekk bokkatoo fi gisatoo fi
yow sa ruux bi demaat na beneen monde la nekk. non du loolu bokkut ak perte mémoire yii kooku gis nga ko nit bu fànnaawoo yow mooy tandikul bët yi muy gisee du bët yi de gis nga bu jàkkaarloo yow mën na la wax loo xamante ne wàll yi buy taxaw ci kaw suuf du ko dina tëddee yow. fànnaaw dafa garaaw de fànnaaw. waaw dégg nga nag. xaaral ci sa jéem leeral na mooy jëmm ju jaxasoo yàlla boo jëlee sa weñ def ko ci safara di ko tàngal bu yàggee weñ gi dafay tàng di xonq di lakk comme safara noonu mooy fanaaw mais bu yàggee nag dafay sedd nit kii jaamu yàlla dafay dem ba dugg ci yàlla ba jeex ci yàlla lu mu wax rek dañu jàpp ne dafa bokkaale fekk yàlla mooy wax ci làmmiñam loolu la ñu tuddee fanaaw su ko defee nag kon mooy baqaaw mooy borom bi subhanahu wa taala ñun dañuy jeex yàlla du jeex yow mi dul jeex nga dugg ci lu dul jeex yàlla ci boppam wàcc la wàll la jikkoom loolu la ñu tuddee fanaaw dafa am nag tur yàlla yu yóbbu nit nga xam ne ci la comme dañu tuddee mansurul allaaj nga xam ne dafa ni maa fi jubbati ilallah li ma sol yàlla la gaañi rey ko ni dafa bokkaale ak yàlla bi ñu demee ba ca kanam ñu gis ne ndekete mansurul allaaj li mu waxoon noonu la ñoo fa àggul woon kooku la ñuy tuddee fanaaw fukki nit ak ñeent la ko yonent bi jàngaloon ci dundam ka ca njëkk mooy Umar ibnul Xattaab ak Seydina Ali ka ca mujj di ummu salamata di jigéen fukk ak ñeent yooyu ci la bokk tabaaraka wallaahi yal na yàlla dolli sutura dégg nga xam nga lu am importance la jox la secret nga def ci sa poche mais di maanaam di mos dara ci leeru yàlla yi comprendre ce qui se passe dafa am solo kon loolu buñ ko laalul woon développement bi doo ko mën a xam ngir nga mën koo jëriñoo des fois nit dina yor kursam toog di sikkar ba mu yàgg mu tajjiliyaat génn ci monde bi dugg ci beneen monde te it li ci gën a garaaw ba gën a garaaw tajjiliyaat boobu noonu buy am transformation bi heure beeg date yi yëpp boo ko xoolee du mat sax 5 minutes matu ko ay 3 minutes sax du ko mat mais fee day mel ni 1 an la foofu day gudd parce que mën nga faa dem taxani fa am fa jabar am fa doom mu sëyi kooku am doom ba nga amaat fa sët ci te du mat sax 5 loolu du mat 5 minutes matu ko du gàtt lay doon yooyu boorul jegee kilifa yu mel ne Serigne Cheikh di intéressé wu ci programme xëy da day fekk ndimbalu yàlla la nag parce que nit ki li muy wër day fekk mu xam xet gi loo xamul xet bi doo ko wër ki xam xetu soleil lay wër ku xam xetu ceebu jën mën nga ne bu xonq la de wala bu weex ku xam xetu maafe di nga ne suppu kànja la kat wala dooma daa ñun nag xetu ñànkatang la ñuy wër moo ñuy xeex waxin la nag li may wax nii ay waxin la dama ne wëruma xam-xam wëruma kayfiyaat wëruma secret wëruma wa man kataba wëruma wa man araada li ma soxla newul foofu bu doon loolu la li ma ci yor ma utiliser ko doyuma ko dara man leeru yenante bi lay wër te Serigne Cheikh moo ma ko jox moo tax damay naan di ànd ak waa sallallahu ñii naan waa zikrullah di naan jinne di naan nit ñi di naan ñun ñëpp a ngi naan rek boo xëyee suba waaw léegi xam nga dañu wax naan ndax gars yi duñu xëy suba nuyu yàlla xam nga maam Seera Fall dafa doon def yàlla baa yàlla jàmm nga am dégg la zikr la am yoo xam ne kenn mënu koo wax soo comme temps yi dañ maa tere wax ju bari ji il faut ma wàññi wax ju bari ji waaw temps yi moom nee nañ moom ba xaw ma basta bi xaw ma di wàññi doo ma wàññi wàññi dégg nga xoolal ndeysaan
bàyyiwu ci xel mais du modèle bi ma lay wax attahiyaatu lillah zakiyaatu lillah attahibaatu salawaatu lillah assalaamu alayka ndax dégg nga ko wala dégguloo ko wala nga xam njëriñ bi li ngay wax nga dem ñu jàngal la ko firil la ko mu dugg ci soxol nga xam li ngay wax mooy lan boobaa ngay xam lan mooy valeur julli mais pour salaamaaleykum dem sa yow julli woo julli balaa neex nga xam li ngay wax mooy lan géwél bi la tiim balaa sa yaram a mën a daw mu tàggal la say maam ba laal la ci yokku bi nga génne li nga yor julli ko te doo ko tey mbir moo gis noonu lay demee nag assalaamu alayka koy waxal ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakaatuh assalaamu alayna wa ala ibadallahi saalihin loo ci teg nekkati nit ki waxtu julli bu ci nekk dafa yeesalaat boppam ci duggaat ci biir diine l'islam ginnaaw bi nga juddoo nekk ci diine rek li ñuy wax renouveler réinitialiser waat portable réinitialiser yow chaque waxtu julli nga réinitialiser sa bopp kon chaque jour sa mise à jour dafay dox toog ngay nekk ndax yaa ngi koy bàyyi xel bokkut ak bëgg ñoo rey man jullit laa maa fi dàq wérd maa fi dàq dem juma maa fi de affaire bu dul loolu li ngay def na nga ko xam mooy lan ki ko xam ba pare tëdd ni nelaw moo gënal yàlla téeméeri junniyoon ku ko xamul tey paraxi rek loolu mag ñu wax nañ ko ba tey ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ne abduhu wa rasuluhu lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa hayyu la yamut bi yadika xayri innaka ala kulli shay'in qadir foofu nag boo ñëwee foofu am na ay dogot yu fa ne yu bari Serigne Cheikh waxoon na leen ko fi ne nit bu demee ba ci dernier rakka am na yu bari yoo xamante ne mën na faa am ñun dañoo war a jàngalaat nan la ñuy jullee lu am solo la ndax des fois nit a ngi julli ba naw julleem nekkate moom bu xamoon lu commencé ci julli ba ca kaw farata yi sunna yi li ciy farata yi lan lay tekki ci yow lan lay def ci yow la ngay wax lu muy tekki ci yow lan lay def ci yow ba julli bi jeex tàkk mu doon enveloppe ñu tegal la ko non bis boo koy jëli ji di nga xam li ngay jëli ji mooy lan mais ñu lay jox cadeau boo xamante ne xamuloo valeur bi fu la neex nga koy teg lu jar a bàyyi xel la kon yaa ngi xëy suba di nuyu yenante bi di tàggu yàlla nag 5 fois par jour di yeesalaat sa bopp ci diine l'islam 5 fois par jour ndax yow yaa ngi koy bàyyi xel bul ma jéem a teg xel naan la xamoon naa ko quoi ndax julli la xamoo ci tus tey nga koy door a dégg wala tey nga koy door a seetlu ndax dañuy fàttali ko wante ci sunu biir rek parce que fa zakki inna faati zikra nañuy fàttali ko wante ci sunu biir te pourtant mu ngi fi waaye dafa am beneen modèle boo xam ne bokkut ak boobu bi nga jógee ci sa lal bi ngay teg sa tànk nga ne assalaamu alayka ya rasulallah sallallahu ala muhammad assalaamu alayka ya rasulallah sallallahu ala muhammad ñetti yoon defal sa loxo raay sa kanam raay sa biir ci bis bi laa lay wax nii yow bu dee xàmmee nga ñamu àjjana rek la ñuy wax bu dee xàmmee nga ko ana Seck yow sa papa ñam na moo tax dootul xiif nañ ko ñam kon rek ñu wax Serigne Cheikh mu ñaanal ñu non xam nga Serigne Cheikh xam nga wax la toujours damay wax mooy chaque jour Serigne Cheikh daf may branché boo gisee may limité wu damaa bañ a tàng ndax nag dama leen di wax lu ay nit kese ñoo fi ne am na ñoo xamante ne ragal nañ lu bokkut ak nit ñooñu duñu bougé moom fi ñu toog fa la ñuy toog amuñu problème boobu noonu parce que dañuy dem naan waaw sa waay jotaay boobu dem yëngal jinne maa yëngal jinne wala jinne ñoo yëngatu li waa ji waxoon
xaw ma daf ko ne am na daal lu mu ko laaj ci yàlla daal rek mu dóor ko mbéj teel mu ne ko li naan teel sa lex bi la wala sama loxo bi xam nga kooku dafa gaaw mën a tontu ah mu ne ko xaw ma ko mu ne ko bis boo xamee bii aw ban la ma wax la fu yàlla ne. da ko ne boo tàngalee weñ ba mu tàng nga dugal ko ci ndox. cas jooju ndox mee ko def wala weñ bi. wala mu dóor ko mbéj te kon teerlu jooju sama loxo ko def wala sa lex bi xam nga ko gaaw a tontu ah mbir yëpp comme noonu la. moom nga mooy gars yi xam dañ lay bëgg a daaneel ci wax. waaw xam nga sëñ Cheikh sànq la koy wax ci biir alxuraan. alxuraan yàlla def ni maa farat naa ci kitaab bi shay lépp a ngi ci alxuraan. benn waaye nag di def conférence wax loolu benn waaye ni ko nag lépp nekku ci. ndax léegi maa ngi lay laaj. benn saaku mburu benn saaku farine. ñaata kilo mburu la war a doon. waa ji ne teg ba caag mun nañ ko wool boulanger ngeen koy wax. waaw dañ ci benn boulanger mu laaj ko. mu ne ko déet waxuma nga laaj mu ko alxuraan moo ma di fas alu àll si gën pour naan taxaw kon alxuraan wax na lépp pour wax la gars yi léeg-léeg dañuy bëgg a daaneel ba dugal la ci bërëb yoo xam ni du baax waaw. léegi li may dolli mooy saa yu dafa mel ne am na loo bëgg a poser question de. waaw dafa wax loo xam ne. waaw. dafa fekk ni sëñ Abdou Khadre Dieyl. Chérif dafa wax loo xamee ni. daanaka képp koo xamee ni rek yaa ngi fekk borom xam-xam nga koy bàyyi xel. dafa mos a ànd ak yeneen ñaari xaritam ñuy ñett di war a seeti benn borom xam-xam ca Maguatte. kenn ki daal di ni man de bu ma demee dinaa ko laaj bu mu mënul tontu. parce que li muy bare xam-xam yëpp. su ma demee dinaa ko laaj bu mu mënul tontu. keneen ki daal di ni man de bu ñu demee dinaa ko laaj bare na xam-xam loolu xam naa ni dana ma tontu waaye dinaa ko laaj loolu. sëñ Abdou Khadre Dieyl moom ni man su ma demee du ma ko laaj dara man dem seeti ko mu nekk borom xam-xam ma barkeel bu ci xar kanamam. loolu rek doy na ma. parce que barkeel ngoog. tam mu may wax si mbooloo. ndax Cheikh a ngi toog. jame bu maa dem waaye dama koy bàyyi moom mu eggal. ndax pour wane ni. ñooñu bi ñu seetee borom xam-xam bi ba ñu exercer. borom xam-xam bi dafa ni yow xam naa li lay indi. yow jarul sax nga di ma la. yow ba ngay jógee ba nga jógee da nga ni boo ñëwee di nga ma laaj loo xamee ni du ma ko mos a tontu. man koy tontu na ko. waaye yow mii boo moytuwulee yow diine l'islam bi sax doo diine sax doo ko deewal. parce que kon de laal na ko. keneen ki ci boppam. de Sadio booy wax del joxoñ fële bi nga waxee vraiment tiit xaaral dama ñu ko. kii dafa gaaw kii dafa gaaw. nga joxoñ fële rek. wala nga joxoñ garab gi. wala nga joxoñ Malick Diaw. man rek. ngeen baal ma ak mbooloo mi parce que man tàmm may wax ci mbooloo ndax tey sëñ Cheikh dafa nu set si sama xol dafa set lool man ca daara ji ca Dakar sax du ma wax ameewu ma ko wax xameewu ma ko aw ma xam-xam aw ma dara man maa ñu doon wax ni seen àlloo ca sa bis ma rabika la yan man ca ñooñu laa ak man sëñ Cheikh waxee loo xamee ni dama ca gis sama bopp moo tax dama ne man nangootuma xam dara man lu sëñ Cheikh wax rek laa xam ndax kàddoom moom bu waxee dafay leer ci suma bopp lool damay mën bu ko waxee benn yoon rek man capté naa fu ma demati mën naa ko wax ni ah nii laa déggee sëñ Cheikh waxee te sama gars ñii may àndal ñoom xam na ni saa yu ñu jullee ma baaxee leen loo xam ne sëñ Cheikh Tidiane Niang bii moom ko baaxee ñoom ñii ñu kontaan ci loolu du ñu taxawee bu ñuy julli sax bu ma taxawee bañ dellu gannaaw ñu ne ma élage yaay jote ñu wax kon koo xam ne àllu am eggul sax ci sa bis ma rafet ñu ne la kaay ji
ma ni yaakaar na rek ndax lu mel noonu déglu naa benn ba sëñ Cheikh bi ci mbett gi góor ga mbubbam yi rafetoon ca Tiwaawan waaye moom dana ci ñëwaat ndax xam naa ni moom sëñ Cheikh danaa ko ni kooku booba mbubb moomu rafetoon ca Tiwaawan xam naa ni boo moytul mën a woon rek dégg nga de moom dana ndax keroog la ba bëgg de ndax moom nettali na ko danañu ci ñëwaatal waaye ñu eggale rek ci xisa bu ndaw boobu nga xamee ni ñii dañu wax rek ma sob dugg ca waaye ñoo ko gën a xam fopp dañ ma suturaal rek bàyyi ma eggale ko na ma ko déggee nag laa koy waxee jàngu ma ko de dama ko dégg di ko waxaat bu ca amee lu ca juum ñoom danañ ko jublu ñaareelu nit ki daal di ni moom comme dafa ni woon moom bu demee dana ko laaj xam na ni kii boroom xam-xam la dana ko tontu bi mu ñëwee mu ni ko yow nag yow da nga ni woon di nga ma laaj loo xamee ni xam naa ko dinaa ko mën a tontu waaye di nga ma laaj waaye yow sa xam-xam gu bare ji yow doo ko sax jëriñoo yow dañ koy utiliser mu ni ko mu tourné maintenant léegi nag ci sëñ Abdou Khadre Dieyl ni ko yow da nga ni sama kalam gi rek nga bëgg gis barkeelu ci sama xam-xam waaye yow mii maa ngi gis ni yaa ngi di nga mos a toogi ci diggu Bagdad di wax ba yëkkati seen loxo ni teg naa ko ci ndëggu bépp wëli te booba daanaka yëf yi ñëwagulal sax sëñ Abdou Khadre Dieyl ñu dem jamono di dox ba benn bés que mu njëkkoon wax dajeeg benn nasaraan bi mu dajeeg nasaraan bi mbëggeel di ñëw ci xol bi rek mu bëgg nasaraan bu jigéen bi way juru nasaraan bu jigéen bi ni ko sama doom ji nga bëgg daal danaa la ko may waaye nag fokk nga génn ci li nga ne ñëw ci li ma ne mbëggeel gi sore ci moom mu génn ci li mu ne dem takk xam ca la ne ba keroog bi muy génn àdduna ci sukuraat say boroom xam-xam ba ko waxoon feeñu ko ni nga yow mii waxoon naa la ni yow doo dee ci yow ci nasaraan ngay dee moo tax may dëggal ni sëñ Diop wax ni yenn saa yi nga gis ñoo xamee ni danañu waxal boroom xam-xam yoo xamee ni daanaka xol bu rafetul la rek ndax xam-xam yàlla koy def ci ñoom kon da nga leen di jox seen wàlluwaay waaye ñoom itam xam nañ seen li ñuy ñaan rek yàlla ñu leen yàlla fayal ñaareel bi moom dem na ci jamono buur ba ca dëkk ba buum dafa kàccooroon mën naa wax bu bëggee ñoŋal dara defe naa ñoŋal xam nañ ko bu bëggee daanaka yëfam yooyu muy def mu bëgg seet nu mu comme du jaar yoon mu bëgg nag fu mu ko validé xam nga li ñu naan validé yow li ngay def jaaduwul waaye bëgg nga borom xam-xam bu ñëw wax ca pour dëggal li nga wax te fekk ñu buur ba nag di ko utiliser ci loolu bu bëggee def mbiram rek woo kooku waxal ko mu def. wala tastara bi ayati llahi samanan qalilan. léegi nag kooku ci loolu la mujj a de ba mu toll bi mu tolloo ci ay jamono borom xam-xam ba fee ñëwaat ko ni ko yow waxoon naa la sa xam-xam bu bii ni fii ñetteel ba nag di góor gu baax gi di sëñ Abdou Khadre Dieyl dem na ba mujj
loolu de xam nga damay bàyyi sëñ Maguette Diop rek egg ci nekk Abdou Khadre Dieyl moom daanaka man tuuti naa di wax ci moom ndax aw ma benn xam waaye ku nekk ci ñun xam nga mayu Abdou Khadre Dieyl ndax Abdou Khadre Dieyl leneen li ma ci mën a teg lu tuuti rek ngeen baal ma parce que maa ngi tàggu sëñ Cheikh di wax fii te waruma wax ñu nettali ni bés mos na ko ànd ak soxnaam moo tax soxna yi yéen war ngeen seetaat seen bopp tuuti man mii de ku leen bëgg la te fii tey samay mbokk rek a fi toog samay yaay ngi fi samay jigéen na ngi fi samay soxnaa ngi fi samay mbokk ngi fi tey yéen ñii da ngeen ma tiitaral te man yéen rek laa am man ñii toog rek seen Cheikh la am boo paree nga ñaanalal ma maa ngi ñoom ñu dëkk fii ci Pikine te ñii am na ci ñoo xamee ni waxuma la man sama wàllu bopp mais sama waajur bu jigéen sax relation bi ñu amoon ak sama waajur bu jigéen man aw ma ko woon ak sama waajur bu jigéen masalan ci waxi pour wane ni ñoom ñëpp dañ jubóo nag moom waaye bés bi siggir nga ma comme ñoom niñ ma siggiree teew fii ci sa kanam am na tànk yoo xam ne du ma ko dox am na jëf yoo xam ne du ma ko def te fii laa juddoo wala fii laa màggee ci ñoom tey nag gis nga li muy sedd yëpp ñoom ñi ngi ma suturaal nii ñi ngi ma defal lu ma neex lool ci suma xol waaye nag man sagal bii ñu ma sagal man noonu laa leen bëggee ñoom ñëpp kenn ku ne ci ñoom ñii buñ ma yeewoon ci buntu comme ni ko maam Abdou Aziz Sy waxee woon buñ ma yeewoon ci buum ci baat xëcc ma ni ma ñëwal doxal ma lii wala ñëwal demal ma nii wala defal ma lii ma ànd ceeg ay nit ñu baax a ngi ma bëgg wax ni ñaareel bi ma ciy teg ñu jéggal ma rek parce que maa ngi leen koy ñaan maa ngi koy ñaan suñu yéen jigéen yàlla daf leen may góor gi Abdou Khadre Dieyl ni ñu nettali ci moom ni benn dafa amoon soxna su ko dakkaloon man nag maa ngi ñaan sëñ Cheikh na dellu si waat ci parce que danañ ko wax nu mu gënee leer mu am benn soxna soo xamee ne da ko sonaloon lool togg sax def loolu ba jamono xam nga man ñi bu njëkk dañu baaxoon ñoom duñu def comme ñun nit ñuy def tey dóor gaañ saaga def moom duñu def moom bi mu demee daal ba gis ni moom jigéen bii def ko mbugal mu ni kii daal dana ko delloo seen kër daal di koy defaraat ba mu jekk defaraat ko ba mu jekk jox ko mu lettu jox ko mu defaru daanaka wutal ko bagage ni ko daal léegi dama lay yóbbu seen kër mu yóbbu ko ba seen kër daal di koy bàyyi foofu moom nag ci boppam mu daal di génn dem ni dafay dem wéetali yàlla ñu nettali ni fa mu dem di wéetali yàlla fekk fa ay góoru yàlla itam ñu wéet di wéetal yàlla mais bi mu ñëwee ànd ak ñoom di wéetal yàlla mu seetlu ci ñoom ni bu waxtu lekk jotee ñooñu dañuy ñaan rek ci yàlla dañuy ñaan rek lekk wàcc ñu di ko def di ko def di ko def ba mu egsi ci Abdou Khadre Dieyl te ku nekk xam na mayu Abdou Khadre Dieyl mu ñaan moom dara ñëwul ki ci topp ñaan lekk ñëw ñu lekk ñu demaat ba tuur bi ñëw mu ñaanaat yeneen ñaan jaamu fa yàlla dara ñëwul mu rombaat mu demee ba muy bëgg ñett nag mu laaj daal ni waaw man daal comme ñaan naa dara ñëwul dama bëgg ngeen baaxee ma comme dañuy jaamu yàlla rek wéetal yàlla ni gars yi dama bëgg ngeen baaxee ma li ngeen di ñaan ndax man tamit ma ñaan ndax lekk ñëw ñooñu nekk ñun de la ñuy ñaan daal mooy dañuy ñaan ci suñu borom ci barke buur bu baax gi ñuy wax Abdou Khadre Dieyl ni ko soxnaam di mbugalee te muñ ko ñun ñi ngi ñaan yàlla ci barke buur bu baax googu yàlla na nga ñu xettali lu ñu lekk wàcc te moom mooy Abdou Khadre Dieyl te gaañ xamuñu ko. sëñ Cheikh bëggatu ko def. non li nga wax macha allah. yow moom jërëjëf Sadio. Sadio dugg nga ci góor gu baax
Abdou Khadir mi ngi dëkk bu ñu tuddee Kaylaani Kaylaani dëkk la boo xam ne dafa jege Iran. waaw ci wetu Iran la bokk